salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ñu dolli ñu ñaan ñu ngi sàkku ci ñoom ñaan saa su nekk di nuyu kilifa diine yi nga xamante ne aussi ñoo nekk fii ci Wakaam mooy imaam yeeg ndey ji réew yeeg jaraaf yeeg saltige yi ñëpp bàyyiwuñu kenn nuyu ne ñëpp di ziyaare ñëpp di nuyu suñu mbokk bopp yi ñi féete ci diaspora bi fépp foo xam ne rek ñu ngi ñu fay seetaane ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu tamit sous région bi ak banlieue bi fépp foo xamante ne Jama TV ma nga fa rek ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak donc tey nag di àjjuma bi lundi bi passé ñu def suñu thème war ko àggale àjjuma tey oustaz indi ci li nga xam ne moom la diina wax ñu am ci invité boo xam ne aussi dina participer ci thème bi wax ci li ciy xalaatam donc tey nag wax dëgg yàlla di ñu yeex a commencé di ko jéggalu bu baax a baax nag ku ne xam na ne àjjuma dafa gàtt ñu bañ a guddal rek jox oustaz mu présenté wu nuyoo oustaz ñu lay dalal. waaleykum salaam wa rahmatullah Seyda Ndioufa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi mbokk yi si safo Jama TV seen mbokk seen waleere seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat di nuyoo di ziyaara di am kontaan ak mbégte ci bokk ak Seyda bi di sunu jigéen muy Seyda Ndioufa bokk ak moom plateau bi muy Nuudaanu ñu ciy bég lool ànd kooko sunu sëriñ sunu jëwriñ muy jëwriñ Sarr moom it di koo xam ne kilifa ci taxawu ay ndaw di ci liggéey lu bëree bëri moom it ñu ngi koy nuyoo di ko safoo di ko jox wàcc waayam di wax waaleykum salaam wa rahmatullah ba ci kanam. macha allah oustaz ñu ngi kontaan bu baax si nuyoo bi donc ñuy dalal suñu invité bi nga xam ne macha allah Wakaam defe naa ñëpp xam nañ ko surtout cité fële Touba Wakaam ñu gën ko xam ci Babacar Sarr ñu ngi koy wax jëwriñ Alla Sarr. donc defe naa képp ku nekk ndaw te dëkk Touba Wakaam ba ci cité avion ñëpp xam nañ kan mooy jëwriñ Alla Sarr di ki nga xam ne nii macha allah dañuy dox ci lépp li nga xam ne mooy defar ndaw ñi ak di leen dugal ci yoonu tarixa bi ak itam di leen jaarale ci yoon donc tey moom lañ fi am comme invité pour mu bokk ci waxtaan bi wax ak ndaw ñi waxtaane li nga xam ne mooy thème tey bi sëñ Alla ñu ngi lay dalal ci Jama TV di la nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi ziar ku nekk sa tur ak sa sant di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wër. amiin di ñaanal sëñ Modou Mende Fall mu yàgg fi loolu te wër. suñu nuyoo ñaar ñooñu rek nuyoo nañ ñaari yoonu murid bi yëpp. kon ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim anta rahimu samadu arrahmanu almumini almuhiminu ifik balaa wa jumlati wa baayi wa safi ilana daay kulli daay. macha allah jëwriñ nuyoo bi rafet na fi nga ko tàmbalee moom macha allah ñu ngi kontaan bu baax si nuyoo bi te di la dalalaat comme niñ ko waxee rek fii si Jama TV donc tey oustaz dañu amoon thème lundi bi ñu génn doon waxtaane si ñaaw njort donc waxtaan nañ ci nag lu bëri am ñu ni am na ñu ne amul man xam naa ne duma ci sori lu bëri ndax it su fekkee da ngay wax ba am ñi nga xam ne mën nañ la dimbali ci loolu yow da ngay féetewoo déglu bi rek tax na ñi ne ñaaw njort amul man duma ne amul parce que dañ naan am na fu mu baax ñii ne am na fu mu baaxul ñi ne ñaaw njort mun naa lakk nit ñi ne ñaaw njort it baax na ci benn côté donc pour ñoo xam exact ñaaw njortu ndax lu am la balaa ñuy wax li ci diine wax nga indi sa xalaat ci ñaaw njort ci nit. waaleykum salaam wa rahmatullah Seyda Ndioufa ñoo ngi lay nuyuwaat di la ziarawaat di la jox sa wàccuwaay it parce que ku baax nga
te yaa ngi liggéey mu yaa ngi jàngale bu ma lay xool wala ma lay diglu sama xel lay dem ci Sayyidatuna Mariama parce que Mariama jigéen la woon waaye taxawaayam dafa amoon solo ci société bi taxawaayam ak liggéeyam demal na ba li mu daan lekk ak li mu daan naan dem na ba daan jóge àjjana ngir farloom te boobaat li ko yittee leen mooy pour askan wi jariñu rek yow it am naa yaakaar ni li la yitteel mooy pour askan wi jariñu bis bu nekk yaa ngi indi juge yaa ngi indi thème boo xam ni pour nit ñi jariñoo ci indi ci seen xalaat bu na paree ñu indi lan la ci alxuraan wax saa su ne nga indi thème bu am solo nag muy ñaaw njort Seyda même bu dee xalaat ñaaw njort moom am na avant ma la indi naan li ci alxuraan wax ñaaw njort moom am na yàlla tudd na ko nee na ñaaw njort sax moo gën a bon ngeen baal ma ci baatu bon bi dafa diis fen te lu yàqu ci àddina bi yëpp ñaaw njort ko yàq ndax léeg-léeg nga foog ci sa morom loo xam ni sax amul waaw kon ñaaru njort moom bala ñu ci avancé dëgg-dëgg am na parce que alxuraan tudd na ko man ñu taxaw foofu ba ci kanam jëwriñ moom it lu mu ci indi ci xalaatam mais ñaaw njort am na texte la bu alxuraan indi ci ñaaw njort muy foog ci sa morom loo xam ni amul mën nga cee foog lu baax mën nga cee foog lu bon waaw macha allah oustaz ñu ngi rafetlu bu baax li nga si wax donc balaa ñuy jox jëwriñ ma nuyu sama yaay Bintu Silla koo xam ne dafa may suivre saa su ne di yaayu Ndey Faatu maa ngi koy nuyu bu baax mère Bintu Silla di kontaan bu baax si moom di ko ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan bàyyi ko si kanamu njaboot gi mère Bintu nuyu naa la ziyaar naa la bu baax a baax a baax a baax di kontaan si yow bu baax donc sëñ Alla comme ni ko oustaz waxee dañ ne ñi ne am na ñi ne amul oustaz nee na ñaaw njortu am na mais bu amee tamit ci ban côté la ñu gën a nangoo am bi bu rafet bi wala bu ñaaw bi parce que tamit des fois nga ñaaw njort ci nit ci lu ñaaw fekk loolu amul ñaaw njortu ak foog tam dama yaakaar est-ce que tamit bokk nañ jëmukaay foog naa ak mooy ñaaw njortu rek defe naa parce que ku foog te xamuloo gisuloo defe naa loolu mooy ñaaw njort sëñ Alla waaw moom day mel ni nga ko waxee rek ak ni ko ustaas waxee mel ni ñaaw njort moom am na foo xam ne baax na fa ak foo xam ne baaxu fa ñaare nitu nguur ñi dañuy ñaaw njort ndax buñ demee ba nga xam ne nit ñi seen am ñi nga xam ne ñoom lañ gën a wóolu buñ demee ba fekkee am na comme par exemple seen noon boo xam ne seeni soppe xaw nañ jox sax ñoom déggoo ñoom dinañ la teggi foofu ut keneen dëgg la ndax loolu moo gën tubaab dafa ne mieux vaut prévenir que de guérir waaw kon xam nga loolu ba tey xeetu ñaaw njort la da ngay fagaru balaa ngay lakkale kon am na wet gu ma baaxee waaye am na wet goo xam ne baaxoo ko nga gis ñaar ñuy ànd nekk si jàmm ak si salaam nga fexe ba dugal si kenn ki xel boo xam ne day ñaaw njort si keneen ki te musu ko woon waaw foofu moom du fa baax waaye am na foo xam ne moom dafay baax ba ci kër diine yi kër sëriñ yi dinañ ñaaw njort ndax lekk bu ñuy lekk dañ koy saytu bu baax du ku nekk lañ koy jox du ay bët yu nekk tam moo si tegu loolu tamit dafa baax waaw ndax ay kilifa lañ ay junniy nit wala ay millions nit ñoo topp seen ginnaaw kon foog ñu fagaru bu baax wet googu moom ñaaw njort foofu dina baax waaw kon ñu yemale foofu kàddu yi balaa ma yemale foofu kàddu yi maa ngi nuyu jëwriñ Arona Mbaye bi nga xam ne moo waral teewaay bi fii di jëwriñu sëñ Bada Fall muy ku baax Baye Fall la boo ko gisee da nga xam ne Baye Fall la kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax wër la ak tawfeex tamit liggéey bi muy def foofu ci cité avion jiite ay ndaw yu bëree bëri ndaw yoo xam ne dañ naroon découragé mu jubbanti leen recadrer leen ba ñu nekkaat ci société bi bokkaat ci loolu tamit ñu ngi koy santé di ko gërëm te ñëpp taxawaay boobu la ñu war a am ndax nit ñi ñu ngi découragé te lu tax ñuy découragé dañoo yàkkamti seen wërsëg te nit mënoo judd tey màgg tey tekki tey loolu mënul nekk étape par étape ngay jaar lu li nga war a am di nga ko am boo dundee fanweeri at di nga lekk fanweeri at di nga am wërsëgu fanweeri at kon ñu wàccee foofu kàddu yi ba ñu laajaat ñu rek incha allah. macha allah rafet na li nga indi si ñaaw njort ak itam fi nga daanalee si jëwriñ Arona Mbaye
maa ngi koy nuyu ma nit di ko ziar ndax jaar na fi wax dëgg yàlla muy nit ku baax parce que man dama ni jamono bu yàqu bi léegi oustaz su fekkee dem nga ba nga xam ne xale yi ñu naan dañoo xamatul fu ñu jëm ñooñu ngay delloo si di leen recadrer ku ciy tux wala muy def naka su dul noonu nga fexe ba mu jëlaat yoon bu baax bi kooku dañ ko war a di sant saa su ne toogoon na fi nag ndax kii tooy fii sax moo ko fi yebal mu waxtaanoon fi nag waxtaan woo xam ne macha allah am na solo trop te nit ñi kontaan nañoon trop ci teewaayam fii muy Arona Mbaye di xale la nag xale la sama rakk la ku baax la mais yàlla mooy def nit daraja mooy def kilifa ci moom te loolu moo feeñ ci moom macha allah ñu koy nuyu bu baax di ko sant bu baax a baax a baax a baax ku si mel ni tamit madame Diarra aussi ñu ngi koy nuyu di ko sant suñu yaay may cuun bàyyiwuñu kenn ñi nga xam ne ñi ngi ñuy jàppale ci émission bi saa su ne may mën a si bàyyiwuñu kenn ak Adja Salimata la it maa ngi koy nuyu di ko ziar si àjjuma bi bu baax a baax léegi oustaz dañuy dellu siwaat rek parce que comme ni mu waxee ne ñaaw njortu am na fu mu baax ndax dem na ba ci kilifa yi sax bu ñu lay toggloo danañ xool kan la ñuy jox toggam te dañuy xool fan nga koy defee parce que loolu xaw ma bon ñaaw njortu la ci quelque part parce que tamit nit koo xamante ne aussi yàlla daf la yëkkati du da ngay jël sa lépp rek tasaare ko am na ñoo am confiance ñoo xam ne ñoom ngay dénk sa biir ñoom ngay dénk sa bopp même bu dee ñaaw njortu lu rafet la parce que lu lay gudd loo da nga bëgg sa fan gudd te it jamono bi ku ne lu ne gis nañ ko fi donc en tout cas ñaaw njortu oustaz dafa bëri ay fànn ci biir kër gi ak fépp foo xamante ne rek nit a nga fay dund dañ ko fay dund waaw Seyda ñaaw njortu ak foog ba tey bokkul foog mooy waaj ko masalan yaa ngi dugg ci oto war nga mën a dencaat sa téléphone bu baax pour ba ñu jël ko wala ba mu wadd waaw loolu foog la tudd quoi foogu waaw muy waaj daal bokkut ak ñaaw njort mooy xalaat ci nit lu bon teg sa alxuraan di ci dikk di ko tere sunu boroom nii moytu leen njort parce que li ëpp ci njortu bàkkaar la te du dëgg ndax li tax loolu parce que doomu aadama bi yàlla rek moo xam lépp léeg-léeg nit la sa xel may te seytaane da ci liggéeyaale ba tax na léeg-léeg mu dugal la ci loxoom ba tax nga bañ nit wala nga njort ci nit loo xam ni nekkul moo tax yàlla di ko moytuloo julliti mu ni da ngeen moytu ni ko ñaaw njort parce que li ëpp bu doon 10 nga ñaaw njort fukk juróom-ñett yi moom li ci ëpp du am waaw léegi la nga foog ci nit jikko boo xam ni nekkul ci moom ndax nit mën na dikk melokaan boo xam ni xaw na kii rek nga jàpp ni sax ki nit ku jubul la sàcc la wala dara day am loolu ñaaw njort la koy woon parce que gisoo ko ci moom comportement bi mel rek maanaam dafa sonn ndax léeg-léeg maa ngi faral di wax ni koo gis ñu di ko jiñ ak ndëmm li ñuy wax dëmm benn ku ñàkk lay doon en général sinon mu doon koo xam ni fa mu dugg doxandéem la fa dégg nga ndax nit ñi buñ la umpalee indi seen xalaat buñ la umpalee fi ne koo gis ñoo xalaat ci mooy dañ ko umpale ku nu xamul rek commencé seen xel di ci liggéey te est-ce que sa xel li muy liggéey dëgg la parce que doomu aadama sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni wa ma utitum min ilmin illa qalila nii na tuuti laa leen jox ci xam-xam li mu xam lu ci bari du nekk luñ mën a teg baaram dëgg-dëgg parce que doomu aadama li mu xam dëgg-dëgg mooy li bëtam tege mais li ci des moom xel la da ngay xalaat boo gisee yenn bindkat yi di wax ni alxuraan rek moo amul pourquoi mais leneen lu mu ci doon da nga naan nit a ko wax dafa xalaat wax dégg nga bu ko defee nit nag moom li ko bëtam may ci lay wax mais li ko bëtam may loolu dafa xalaat rek masalan yow li ci ginnaaw riide bi xamoo ko man nga xalaat nag am naa yaakaar ni ñaa nga ma fa nekk loolu mooy njort mooy da nga yaakaar rek mais mënoo koo waat bu ko fee man nga yaakaar ci nit lu ñaaw nag bokkut ak foog bi sëriñ bi doon wax sëriñ bi dañuy foog pourquoi parce que da ngay foog li ngay lekk war nga ko xam li ngay dugal ci sa biir parce que ban kii la loolu moom foogu la quoi foogu sa bopp mais bokkut ak ñaaw njort yëpp mooy xalaat ci nit lu bon diw daf maa bëgg a sàcc wala diw nangam di xalaat ci moom lu bon en général lu bon waaw di nga xalaat ci moom lu bon wala diw jubul loolu mooy ñaaw njort moo tax nag sunu borom subhanahu wa taala ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla aji tani bu moytu leen kasiran mina zanni li ëpp ci njort loolu waxu yàlla la du waxu nit yàllaa ko wax te yàlla lu tax mu wax ko mooy xam na ko ñu ne ko lu tax mu ne inna ba'da zanni ismun li ëpp ci njortu bakkaar la amul
dégg nga Seyda. kon njortu moom ndax li ma ne li yàqu lépp li cëpp kii la daa am lu may njort yow rek romb la bañ la nuyu sax te dama koo njort ni da nga ma doon fexee rek sax te donte ni amul. njort loolu rek ma romb la rek commencé fasal la sama kanam kon ñaaw njort moo ma jural ma sama diggante ak yow yàqu. moo tax ñaaw njort daal jullit daf koy moytu. du lu dafay yàq waaye du defar. waaw mais nit ñi nag war na xam ñaaw njort ak foogu. foogu mooy defaru waaj masalan comme li wax kilifa ñëpp di ko soxla muy dem ci conférence wala ndaje wala lu mu mën doon du luñ ko jox mu lekk. waaw loolu moom foogu la parce que nit lu mu doon daf koy waaj daf koy xool ni ngay xoole si yére bala nga koy sol xool ba xam tilim na wala tilimul noonu ngay bala ngay lekk di nga xam li ngay lekk. waaw loolu foogu la waaye du ñaaw njort. mais ala kulli xaalin moom ñaaw njortu islam daf ko tere waaw. mais li ngay ñaaw njort sa xel di ko xalaat te yow waxoo ko loolu mën nga cee am bàkkaar xam nga boo ko waxul mën nga ko jëfandikoo ndax ñaaw njort du lu ñuy wax da nga koy jëf ñaari fi ne boo ñaawee ci ndiw njort rek yaa ngi koy commencé moytu sa kàddu mën na ko bañ a génne mais da nga koy ragal bu ngeen di seq yaa ngi koy ragal. boo ñaawee njot ni diw du fay bor bu dikkal lebse la mën nga ko bañ a wax dara waaye doo ko jox pourquoi parce que da nga ko wóol da nga ko ñimewul da sa xel la jox rek mais yow mosulaa lépp da fayu la mosoo dégg nii la du fay bor mais sa xel moo la jox ni moom du fay bor nga ñaaw njot pourtant maanaam gis nga ko liggéeyul rek nga jàpp ni amul dara sa xel ñaaw njort ni moom kii de du ma fay fu muy jëlee lu may fayee. loolu xel a ko liggéey sa xel a ko xalaat mais mosu koo jëflanteeg yow gisoo kum ko jëflanteel waxuñu la ko xamuloo ko dara mais yaa am googu ñaaw njortu rek ndax ñaaw njortu mooy say bët lim lay may rek mooy gis nga ko xëyul gontul nga jàpp ni amul dara waaw. bu la lebee nga bañ mën naa dem sax wala ginnaaw nga ne dégg nga kii su ma ko lebee fu may fayee te yow mosoo dégg ñu la du fay bor. kon loolu mooy ndax lim dégg sax ñaaw muy njortu lu bon ñaaw ju indaale ñu turaw ñaaw baat olof la mooy njortu lu bon njortu lu ñaaw ci nit waaw mais waxuñu rafet njort waaw boo rafetee njort lu rafet nga njort ci moom rafet daal jëwri mi de ku baax la xool xar kanamam gi daal di rafet ci njort moom lu baax dégg nga di nga dégg ñu diw de yaakaaru na mais mën noo rafet ci jëwri njort ndax lan li mu sol nii sol ku yiw la solo nit ku kii la loolu rafet njort la mais ñaaw njort moom mooy li ngay xalaat lu ñaaw nga xalaat ci moom lu bon loolu mooy ñaaw njort moom la lislaam tere mais terewul foogu waaw ndax wax na sax ni fagaru moo gën faju loolu yenti moo ko wax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj fagaru mooy foogu moo gën faju kon bokkut ak ñaaw njort Seyda ñu yem foofu ba ci kanam macha allah rafet na te leer na tamit mais jëwriñ àll comme ni mu ko waxee yemul foofu parce que di nga ko gis ba si ñi nga xam ne ñooy wujjee si biir kër yi mooy jigéen ñi te defe naa sax foofu la gën a ëppee si njortante ñoom si seen biir man de sama borom kër lii wala mu ngi defal kii lii te defaluma loolu tamit ñaaw njortu la te yow wóoru la ndax exactement tey la muy jox kee yow boo demee sax loolu la lay jox ndax xam nga lu si bëri kumpa la te yow mënoo ko wax donc foofu lan nga fay indi si ñaaw njort si ñi nga xam ne ñoo bokk benn kër gi aussi di wujjee ci côté boobu. waaw foofu lu ñu fay indi mooy maanaam ñu si bëri soxna yu bëri di sëy am ay xarit wala ay àndandoo ñoo leen di dugal si loo xam ne bu leen fa dugalee duñ leen fa génne xob bu ko ngelaw dugalee si kàmb du ko fa mën a génne wallaay ndeysaan waaye nit da ngay am jikkoy ëkk moom ngelaw lu mu bëri fa la lay bàyyi dëgg wér waaye booy sëy am ku la yàlla booleel muy sa wujj ñoon la da nga ñàkk fay de gis nga diw ñu ngi koy defal ak nangam monte la nga bëgg a dem wax ko sa jëkkër te mënu ko wala nga defe ne sa jëkkër moom moo koy defal fekk sa aawo mu ngi liggéey wala mu bokk nattam di defal boppam di teral sax sa borom kër moo lay teral fekk yow loolu xamoo si dara wallaay kon ñu ngi jaxase sa xel ñu ngi yàq sa xel gis nga doomu aadama da nga war a rafet njort bu baax si ki la yàlla booleel ndax bu fekkee da ngay sëy ak góor bu la bëggul woon di la takk kon lu baax la lay yéene fu mu toll nii kilifa buy sëy kilifa boo gis bu sañoon tey njabootam ñoo koy féete ginnaaw te njabootam soxnam si la bokk di ko ñaanal kon góor mun la indi sa kër di la teral ba noppi bëgg a wëlbatiku di la toroxal si beneen wat bi
ndax mu ngi am sa moromu jigéen boo xam ne mu ngi koy defal loo xam ne loo ko defal te ngeen bokk lépp. loolu mënut a nekk sax. kon foofu moom jigéen ñi ñoo si war a yeew bu baax. xam ne booy sëy sa borom kër moo war a nekk sa jëkkër. ndax buñ lay yeb danaa la bul am xarit. bul am papa bul am yaay kii mooy sa papa mooy sa yaay mooy sa xarit. na nga muñ na nga ko déggal nangam ñun ñi fekkee fi ñuy yebee sëy. seet saa su ne kàddu boobu la ñuy wax. waaye boo demee ba si biir am lu mat fukki xarit ak juróom yoo xam ne bokkuñu jikko bu ko defee dina la yóbbaale si li nga nekk. bëri na loo xam ne xarit yee koy indi nag. xarit yi ñooy indi lépp. ñooy la dugal si natt boo xam ne. sa jëkkër du ko am weer bu dee du am salaire am. boo teggee bëgg a am ay bor yoo xam ne doo xam foo koy waxee. ak noo koy fayee. bu ko defee nag ngay ñaaw njortu si lu ne. su lu ne xalaat bu bon ndax ñaaw njortu mooy xalaat bu bon rek. ñaaw njort mooy xalaat bu bon. te xalaat bu bon baaxul. nit da ngay xalaat lu positif lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne waxal sa lu baax. boo waxee sa lu baax bu mu jeex nga tëj sa làmmiñ nga noppi. noonu la ko waxee wax lu baax la wax. nit bu faatoo boo koy seedeel lu baax nga koy seedeel. donte xamaloon nga ko lu leneen loo xam ne baaxul sax. waroo ko seedeel. boo ko seedeelee loolu bàkkaar yooyu yëpp dañ koy jël jox gàddu ko sa loos. wallaay ndeysaan wallaay. da ngay wax lu baax sa lu baax bu jeexee nga noppi. sëñ Saay bu su téeram bu tedd bi xurutul ay ni dana boo xoolee lu ëpp juróomi mètre nga gis bàkkaar yeddaatal say bët. wallaay. te da ngay gis nit day dox. waxuma la juróomi mètre kilomètre dina ko xool si kanam. di xool lu ma gis rek. ndeysaan. waaw kon suñu mag yi indi nañu lépp lu baax loo xam ne mën nañ si tegu. dund suñ dund bu tranquille bu neex. te duñ la ñëwtu si kenn da ngay gis ñaari xarit yuy ànd sax yàlla dogal ne kii moo war a njëkk a teggi bu tekkee ñu defe ne kii muy àndal dafa am lu mu ko def. maanaam ay yëf yoo xam ne ay liggéey wala yu demee noonu ba moom mi nga xam ne. moo tax munul am. te fekk demeewul noonu. si baatin dafa am nu mu demee. boo leen àndee robinet di root kii bu yoree bërigo. kii yor potu ndaal. kii yor siwo. kii yor potu ndaal wala kaas mooy njëkk a feesle. kii yor bërigo mooy mujjee feesle. doomu aadama noonu la demee. da ngay gis koo xam ne day sonn ba yenn at yi mu door a am lépp fekk si ko. am koo xam ne day juddu tuuti rek am loolu leen di gàññ. léegi nag bu fekkee da ngeen di ànd dañaa njor doo la mën a ànd. doo la mën a sotti te da ngay dikk si bàkkaar te loolu baaxul. ñaaw njortu bàkkaar bu bon la baaxul. yàlla nuñ ci yàlla musal. amiin yaa rabbi. dégg naa dëgg jëwriñ àlla li nga wax am na solo. Oustaz li mu wax lu am solo la ndax nee na ñaaw njortu dem na si ba nga xam ne dangay ànd ak nit mu am. ki ci des ñoom ñaar ñoo daan ànd amuñu kenn ki yàlla may ko nga yaakaar ni moom am na lu mu def lu tax yàlla may ko te yow amoo. loolu man damay ragal ni ñàkk gëm yàlla ci la bokk ndax séddale boo gisit suñu borom day may ñii lu bëri ñii tuuti ñii dara. wallaay ndeysaan. donc lu la ca suñu borom may dangay xam ne loolu la ci sama xalaat bu gàtt. ndeysaan wallaay macha allah jëwriñ Lamine Sarr wax na lu am solo ndeysaan rawatina suñ soxoy bu mim indi nga xam téereem boobu téere bu am solo la kuy ndaw rek war nga koy jàng indi na ci yu bëree bëri waaw li mu wax loolu ñàkk gëm yàlla muy gëmul yàlla dogal waaw mais ñu dellu si waat tuuti rek ba la ñu ñëw parce que ba tey yéene woon ngeen ci njort den dikk ci fi mu nii kuy sëy warul am xarit génne na point yu am solo muy jëwriñ Sëriñ Sarr ne waaw sëñ Babacar Sarr ndeysaan mu ni kuy sëy warul am xarit ndeysaan waaw mu indiwaat ni sëñ Souhaïbou radiyallahu anhu nee na nit ki warul xool juróomi mètre ci kanamam bu ca gisee bàkkaar rek na xool na yeddaat ay bëtam kon ça veut dire que moo ko fàggu wallaay ndeysaan mais ala kulli xaalin boo leen ñëw ci loolu ñu dellu soit ci njort dama ci jox benn exemple pour wane ni njortu baaxul parce que dina faat bakkan benn boroom kër dafa am ñetti soxna benn sëriñ bi mu dikkee toog ak ñoom bay dem mu yëkkati benn dërëm olof la tubaab bi wax 5 francs mu ngëbal ko kenn ki di dem ni bokk leen ko yow gisoo ko keneen gisu ko masalan comme DC bu dikkan ngëbal la benn dërëm daal ni maa ngi dem ba suba ak jàmm bokk leen ko yow xam nga ni dërëm la man xawma ko
waaye di nga foog ne jox nañ ma lu ëpp. waaw man ma njort ni lu ëpp loola may nekk di xeex ak yow. Serigne Babacar Sall moom it di ko lijjanti xam nga bu ma wóoroon ni dërëm la dërëm jërul xeex. mais ñaaw naa njort ni jox na la ay millions. ba tax ma cee xeex ak yow di ci xëccoo ba mu ngir problème pour wax ni ñaaw njort baaxul. mooy foog lu amul. foog lu amul dégg nga mais kooku dërëm boobu xeex ban ca xeex mooy ñaaw njort doo nga ko indi. waaye nag oustaz dogguma la mais. moom moo indi ñaaw njort gi ci seen biir d'accord naa ngay. daf leen doon jàngal. li tax mu indi xisa bi. daf leen doon jàngal ni. nit ki du lu mu njortu rek. loolu war a am loolu la leen doon jàngal moo ko def exprès. pour joxe dërëm bi pare woon leen ginnaaw. ak ku xam ay soxna ni ñu mën. ci wujje ñu bàyyi ca ba nu dajaloo mbëkkante ca ba pare nag mu soog a dikk leeral. mais booba mi ngi génn ci ñoom pour ñu bañ a ñaaw njort nit lu la wérul rek bul réactionné ak lu mu mën a doon nag ndax it sànq yaa ngi ci indi ci problème wujj fi na ñaaw njort tax ngay njort ni sa wujj daf lay liggéey ak dafa déedéet jamais wala nga naa daf maa bañ déedéet wala nit romb la sax boo nekk ci ay problème ba tëlu laa nuyu wala mu nuyu la nuyu bu gàtt mais nga ñaaw njort ni daf laa kii ni maa ngi ko nuyu fayuma te booba bañu laa fay mais jamono ko jàpp. mën naa am baygul dépense këram wala mën naa am dan ko ni am nga ku feebar ku nekk hôpital te yow loolu mënu la koo leeralal bi nga ko nuyoo fay bi sedd na rek nga ni diw de moom jàpp ne daal lay fexeel jël ko def ko noonu jàppe ko noonu te du loolu mais xamoo la ca moom moo tax. yow nga njort lu bon dégg nga mais xisa boobu li wax ma koy indi kooku da doon jàngale ñaaw njortu bëgg nit ñi di ko moytu. parce que li ngay foog amul dégg nga kon ñaaw njort moom baaxul te du musa baax. wax na léegi sax ci olof di ni baat bi loolu lay firi. ñaareel bi moom mu joxe conseil bu am solo mu ni jigéen bu ko yàlla dimbalee ba boole ko borom këram na borom këram nekk papaam. muy te lu am solo la wax mu na borom këram nekk papaam nekk yaayam nekk xaritam. looluy dëgg loolu mooy li war a am. mais bu génnee loolu rek jafe-jafe dugg si say yëngul yëpp yooyu ko yëngal ndax comme li nga wax bari na ku dugg ci dara sa xarita la ci dugal. dëgg la. waaw présenté la loo xam ni moom mën naa am sax yaayama ko may du borom këram. mën naa am yaayama teggi natt may ko mu jënd armoire mu wan la ko nga gis ko nga dem fitnaal sa borom kër boobaa nag boo yeman si biir kër wala sa borom kër nekk sa xarit doo am boobu problème. bëri na fi dawuma la yàlla bu la yàlla dog am na benn soxna boo xam ne dafa woon borom kër borom kër bi da koy dóor ba yeew ko si tànku laal bi waaw am beneen xaritam boo xam ne dafa jàppante borom këram te jàppante bi amul solo sax yaa ngi naa loxoom la yëkkati teg ko si daram rek ndeysaan xam nga loolu du dara walaay mënu ko tasal dangaa ñàkk a fayda man bu doon man nangam comme góor duma loxoom duma laal nangam wax te moom dañ koy dóor ba yeew ko si tànkulal bi am benn bés biñ ko dóoree ba yeew ko si tànkulal bi yéex a koo tijji yéex a koo tikki xaritam bi mu doon wax naan na tas muy génn di dem am lu muy fàggu ji si bitig bi dégg ba soxna si naan waaye yow yeewi ma balaa nit ñi dama gis allahu akbar la ilaha illallah xoolal loolu bi ñëwee waxaat mu ne ko man de duñ ma dóor ba yeew ma si waaw walaay ndeysaan delluwaat walaay ndeysaan soo tët loolu yëpp dañuy jàngal rek ñun jigéen ñi suñu ndeysaan gàtt xel ak macha allah Serigne Babacar macha allah Seyda barki démb laa ko wax ay nit kër kenn du ko yore ci mbedd mais sëy kenn du ko sëy ci mbedd ci garam place yi bu doon mën a ji ku ko topp doo yor soxna waaye bu doon mën a ku ko topp it doo yàgg ci sëy gis nga ñi ngay àndal ak ñi ngay dajale yaa xam bu daayira ngeen bokk yaa xam mbootaay ngeen bokk yaa xam lu ngeen mën a bokk terme yooyu ñuy gën a buñ dajee ndax bu dee góor ñëpp buñ bokkee daje moom danaa léegi jigéen ñi da amuñu kilifa jigéen ñi nangam loolay doon seen waxtaan dëgg la waaw ku amul fayda den la def nangam ak nangam bu ko fee loolu yow boo koy diglu ba tax nga bëgg ko yore sa kër doo yor soxna waaye jigéen ñi ñoom mbootaay it bu ñu dajee li ñuy wax góor ñi ku ci nekk il faut nga def nangam ñoom it loolu ñuy wax kenn du ko ànd ak sa jëkkër kër kenn du ko yore ci mbedd muy information yi génn ci mbedd mi garam place ba ci télévision yi fi ne mën na bañ wax ci mbedd fi ne mën na ni même télé fi ne télé léeg-léeg ñoo ngi dawal ay kii yoo xam ni boo ci ànd ak sa borom kër am problème di la gëm loolu ndax léeg-léeg ñu gëm loolu naa la góor day ñaari loxo yi takk sër mais ñaari loxo yi takk tubay waaw terme boobu dañ koy jëfandikoo nangu ko oustaz déedéet
dem laa ci mujj ñaari loxo ngay woddoo de. waaw booy takk ñoor ñaari loxo nga koy takkee. waaye mais ba tey bokkul. waaw démb laa ko wax benn nit ma ne ko sunu borom subhanahu wa taala li mu gën a fonk gën ko mu gën a doy waar ci moom da caa génne jigéen ba mu set. comme bu la keneen indilee naan ñooyam daf lay nax. bi ci jëkk muy julli xam nga julli la gën a fonk ci jaamu yàlla yi. imam bu jigéen mosoo koo gis te doo ko gis. yonent yi 124 000 lan ndax mooy yóbbante bi muy jël di ko jox nit pour mu indi ko ci àddina joxu ko jigéen yonent bu jigéen it ba téere yi alxuraan ba mu jot mosoo ci dégg ñu ni diw yonent bu jigéen la. sayyidatuna Mariama bii ma lay wax jàmbaar la lool waaye taxul mu nekk yonent donte ni jur na bi yonent nag. xam nga yow sa yóbbante boo ko jox doo ko jox koo wóoluwul. déedéet. cag-cag boo ko doon yónnee muy téléphone wala dara xaalis ni ko joxal ma ko Serigne Babacar Sarr doo ko jox koo wóolul koo wóolu rek nga ko jox koo am ci moom confiance dégg nga mais yonent bu jigéen amul waxuñu ni jigéen baaxul de waxuñu ni matul de mais dama lay indil ni la yemunu te doonu yem parce que yàlla yemalewu leen dégg nga laysal zakari kal unsa loolu texte alxuraan la góor ak jigéen bokkunu te doonu bokkunu ci ni ñuy waxee bokkunu ci ni ñuy soloo bokkunu ci responsabilité jox naa la ñaar muy yonent jigéen du mus a nekk yonent doonu ko te du ko doon ba addunay tukki jigéen du mus a nekk imam responsabilité imam ñëpp topp sa ginnaaw nga seen julli yàlla teg ko ca kaw joxu ko jigéen dégg nga ñetteel bi doomu aadama bu génnee àddina foofu ni mu doyee waar ak la fa nekk doo gis jigéen ñi mu ni dem leen ci armée li ngeen denc diine nag laa lay wax waxuma la affaire la vie ak fi jamono bi toll ak naa tubaab bi nee na daa lay wax. donte doguma la. jigéen war naa comme ni nga ne demal ngeen denc mais jigéen war naa teew ci armée ñuy denc. déedéet mais dina ziyaari ay armée bu fa amee mbokk mu fa nekk l'islam may na ko bu jëkkan l'islam daf ko tere woon si dama xam da ko tere woon mais la tax mu teree ko woon it booba l'islam a ngi soog a dugg si amagul doole ci nit ñi seen ngëm yàlla seen xol fesagul dell ak yàlla. ku ci musaana dem ci ay armeel da ngay fekk fi denc sa pap wala sa yaay wala sa mbokk nga tëdd ci armeel bi di yuuxu di def loo xam ni yonent bi mujj tere jigéen ñi ne bu kenn ziyaare ay armeel mais bi mu demee ba liggéey bi mu doon liggéey li mu bëgg ci ñoom mu am ko ci dem ba xam ni seen xol fees na dell ak yàlla ci la joxe ordre ni am ngeen droit bu ajuma jotatee ngeen dem ziyaar yi seen mbokk jullit yi nekk ci armeel yi bu altine jotee bu la neexee ak yeneen bis yu mu mëntee doon dégg nga ñi ci ëpp nag yenn ci borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy sukkandikoo ci xadis bu njëkk ba te loola la tax mu waxaan ko mooy booba l'islam day soog a ñëw nit ñi amaguñ yàlla ju fees dell xam nga jëwriñ fi ne nii mi ngi am na fees dell ci Sëñ Muntaxa mais bokkut ak bi mu ci soog a dugg mais fi mu ne xam na dem na fees ci dell fi ne nii loo ko wax xam na ni lii Sëñ Muntaxa ko wala waxu ko wala lii waxi Seex Ahmadu Bamba la radiyallaahu anhu wala Seex Ahmadu Bamba waxu ko noonu la nag soo Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu jàngale bi mu demee ba xam ne nit ñi fees nañ dell ak yàlla léegi dara déranger tu leen jigéen ñi nag mu leen léegi may naa leen ngeen dem ci armée li waaye jigéen du denc dégg nga jigéen du denc. maanaam du denc mais mën na fekkee rob. daal déedéet du ko fekkee mu denc du ko fekkee. bu moromam jigéenam nelawee daal dina ko sang. loolu moom lislaam may na ko. waaye bu sangee ba pare mu ne ko paree nga nag dellu ci kër ga. du ko jullee du ko denc. déedéet waaw. kon suñu pouvoir des na. dégg nga. góor ak jigéen mënuñu yem. wallaay te duñ yem. bu parité bi dëgg ju wér teg kon ni ñuy ndax si faaru góor lañ génnee jigéen. génnewuñu si faaru jigéen góor. si faaru jigéen. si faaru góor lañ génnee jigéen. yàlla suñu borom. góor la njëkk a sàkk. waaw kon yebuñu. mënuñu yem. déedéet nanguwu leen parité daal. loolu yëfu. tubaab nasaraan wala nasaraan rek. bëgg a xajamal diine. waaye diine du soppeeku mukk. waaye nag jamono ju nekk ak diine nu muy doxee. jamono ju nekk ak diine l'islam la muy doxee. bu ñu kon diine l'islam amul woon lii. amul woon téléphone amul woon caméra. amul woon télévision walaay ndeysaan. Seydina Saariyat. Saariya. saaba la woon. waaw Seydina Omar toog ci Makka Medina di xutba. naan yaa Saariyat jabaratu yaa Saariyat jabaratu yaa Saariyat jabaratu yow Saariya wëral doj bi. te Saariya boobu mu ngi woon fii kii mi ngi Medina. kii mi ngi saam nga xam ne ay junni kilomètre la sore woon mu wër Saariya dégg ko wër doj bi
ndax boobu ay brigand ay bandi dañ ko doon kar pour nangu njëgg mi ndeysaan ak troupeau yi ak Wallaay yooyu ndeysaan. moom kenn la woon léegi bi mu paree Seydina Aliou ne ko waaw yow Seydina Omar li ko doon wax yaa ngi ko doon seetlu mu ne ko yaa ngi ko ñu ngi ko doon déglu mu ne ko ñi si jàkk ji yëpp ñu ngi ko doon dégg mu ne ko Saria la ay kii doon kar si saam moom mu nekk Médine di ko wax loolu boobu téléphone amul woon boobu méditation moo doon am ñuy déggante léegi téléphone dafa am te téléphone ci diine la kenn mënu ko génne si diine yére laxasaay dafa am te bu njëkk bi dañ daa taraxlaayu léegi da ngay ñaw ba mu rafet nga sol te bu njëkk bi dañ daa taraxlaayu daawuñu ñaw lu ñaw amul woon kon dafa ànd diine du mos a soppeeku waaye tey góor ak jigéen mënuñoo yem loolu mënut a nekk góor mooy kilifa jigéen ndax góor moom mooy dem ñaani soxla mosuloo gis jigéen boo xam ne day dem ñaani soxla day dem ñaani borom këram ñu la ko joxal can bi mosoo ko gis mosoo ko dégg jigéen boo xam ne day dem ñaani góor ñu la ko joxal can bi mu joxe can ñu ne ko góor bi law la mosul am kon kay am na différence jigéen du joxe can daal am na différence mosul am góor mooy joxe can te can mooy tax sëy lew can bu ñu ngi naan si ñaari junni ak lu teg la rubbu dinaar loolu mooy can ça dépend nag si jamono ni muy doxee boo joxe woon milliard tam te joxe woo can sëy bu baaxul mais doguma la di nga si gis jigéen boo xam ne day jël alalam jox ji góor pour mu takk ko pour mu man gis naa ko waaw loolu da ko may da ko may masalan waaw loolu da ko may rek da ko neexalee rek masalan man su ma doon wut soxna te bu ma amul dara lu ma ko ca ne soxna si yàlla dogal ko mu nekk commerçante mën na yëkkati xaalisam may ma ko bu xaalis bu lew doom xaalis boobu nag man mën naa caa sàkk cee ne ko parce que moom bi ma ko mayee xaalis bi lew na ma man yaa ko moom waaw moom dama ko may sëy bi taxul mu jox ma ko dama koo jël may ma ko donte ni takkaguma ko sax nag waaye man war na maa indi lu ma ko cene te aw ma cen su ma ko amul même cen gi mën naa nekk bor ñu bind ko nga xam ne su ma dee damay fay su ma dund damay fay cen googu mais teewul nag moom mën naa am alalam may ko borom këram loolu du ci dara loolu moom alal la may ko mu takkee ko waaw boo xasee may amul naa takk nu tëkkul may na la alal ji lew na la bu neexee nga maye jiwaat alal ja kaneen bu neexee nga jënd ci yére sol bu neexee lim la may nga sàkk ci keneen ko Sayyidatuna Xadijatu suñu yaay ñun ñëpp àndoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commerçante bu mag a mag la woon wallaay ndeysaan yor si jamono ji bu doon jamono ji dañ naan multimilliardaire la woon wallaay te ku tedd gi Seydina Mohamed amul woon mais dafa jël alalam yëpp jox ko waaw ba pare mu nekk borom këram mu dimbale ko si fànn yëpp dooleel ko ndeysaan loolu yàgg na si jigéen si waaye góor ak jigéen duñu yem wallaay loolu ay caaxaan la Babacar waxal wallaay loolu ay caaxaan la góor mooy kilifa jigéen surtout nu la nag ndax bul naa ñaari góor a fi nekk di mën kii dafa wàccewuñ la yow ku baax nga sa waajur ku baax la si muritu wakaam yi la woon wax bi nga xam ne dañ daa dajale juróom fukk bu dajalee juróom fukk sa maam Saliou Sène teg si juróom fukk muy téeméer mu dox jaar nii dem Colobane kër Sëñ Tuubaa bi joxe ko wallaay ndeysaan boobu léegi ay anti at la yàgg na sa waajur ku baax la wallaay ndeysaan waaye xam nga ne sa waajur ak bu góor ak si jigéen ñi yemuñu woon ku nekk na ko xoole sa bopp rek si nga boobu ba da nga xam ne góor ak jigéen yemuñu dëgg la kon ñu ngi siy pëtaxlu comme dugg naa si wàllu murit xam naa ne émission bi la mu jeex di fàttali mbokku jullit yi mbokku taalibe yi màggalu Serigne Abdoul Ahad Mbacké bi ñuy def fii ci Wakam ci Touba Wakam Abdoul Ahad bi mu ganee see àdduna Serigne Touba dafa ne kii de ku mën turam doo lakk allahu akbar muy Abdoul Ahad ndeysaan Abdoul Ahad Serigne Touba moo ko wax wallaay ndeysaan ne ku mën turam doo lakk te ñu doon waxantu waaw kooku nag la ñuy taxawal bësam bii fii moo waral sax ñu jaar fii si émission bi wallaay si turu jëwrin Arouna Mbaye jëwrin jëf jël bu sëñ Bada Fall kon ñu ngi ci oo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw liñ ciy njëkk a def mooy wàccee ay kaamil kaamil moom du dakk dañuy wàccee kaamil rek kuréel bu ñëw wàccee kaamil kuréel bu mën a durus kuréel bu mën a yëkkati xasida wallaay ndeysaan soo ñu togg ay berne joxe ko ngir yàlla defuñ carte yi soxna ñu fa mi gis na ko benn nitu àdduna defuñu ko si xanaa ay doomu aadama yoo xam ne dañu nekkoon ak ñoom dund ak ñoom ñu wàcc liggéey ñu leen di fàttaliku di leen rendre hommage te ñett ñi ay tijaan lañ ñett ñi ay murid lañ kon yemale nañ allahu akbar innamal mu'minuuna ixwatun wallaay ndeysaan yàlla loolu wax jullit mooy mbokkam muy rafetal tijaan day ànd ak murid
murid day ànd ak tijaan tijaan day ànd ak xaadir xaadir day ànd ak layen ñun ñëpp benn lañ ñëpp ñun ñoo bokk benn wasila muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad mooy garab bi ñi si des ñëpp ay bànqaas lañ wallaay ndeysaan ñi si des ñëpp ay bànqaas lañ mango nag garabu mango meññit yëpp boo si ñam rek beneen bi loolu lay saf jarul ngay yam meneen ni bul njort si ñaaw njort loolu nga doon wax garabu mango wala tàndarma benn garab doom boo si ñam leneen ni loolu lay saf bul njort ne bii leneen moo gën a neex bii déedéet laa ilaha illallah Sëriñ Saliou Mbacke bu baax bi sama sëriñ daana wax xel de dina toog fu mu toog dem ba màkk wër àddina ñëwaat waaye tànk moom si yoon rek lay tegu lay jaar wallaay laa ilaha illallah macha allah dinaa ci jël ma nekk macha allah sëñ Babacar li li ñuy joytu rek mooy ajuma xam nga ndeysaan xat dafay wallaay te ndeysaan am na yu ñu war a ñëw tamit ak oustaz loolu rek mooy cat li ndax man lundi sax laa ko gënoon a soxla waaw mu gën a yaatu nga waaw xam ne day ci yaatu moom ndeysaan waaw mais gën a mën a waxtaan lu bëri ci waaw. ndaw ñeek waaw. li nga xam ne moom lañ soxla woon waaw yëpp wallaay mais du même ndaw ñi ñàkk dina ni ci laal it il faut que waaw. nga jaaraat ba saa ñu soxla ñu ñëwaat waaw incha allah tamit mu dolli si tuuti si ndaw ñi dolli si tuuti yoonu ndaw du gaaw yoonu ndaw maanaam mu ngi mel ni bu fekkoon dañ la jox pour nga togg ñu dugg ndugg mi yëpp ñëw nga bëgg a togg ceebu jën ñu indi jën indi carotte patate nawe batan si légumes yëpp indi diwlin indi ndox indi ceeb lépp nga bëgg ko togg te mënoo togg boo jëlee lépp soobandoo ko si cin def si ndox lépp ay yàqu doo si am dara wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dafa am fooy giitu da ngay saaf jën teg nele booy rusi soble nga rusi soble booy ñulug nga ñulug ainsi de suite dëgg ba mu mujjee ceeb bi sóor ndeysaan ëlbati xool ndax ñor na waaw wala déet ci diggante bi di nga ñam xorom bi ndax saf na wala saful ndeysaan ndeysaan loolu mooy togg àddina nag noonu na demee togg la boo ñëwee bëgg amaloo yëpp dara doo am dara dëgg la te dara du baax da nga yàq lépp kon violence bu bëri bi dañ ko bàyyi waaw taxul nit am dara dëgg la yàlla kenn du ko forcer wallaay laa ikraa fi diine xadda bayen mu ne rusti wallaay ndeysaan te yàlla mooy diine lislaam wallaay ndeysaan kenn du wañ loxoom nag da nga may defal lii par force yàlla da nga koy ñaan di ko neexal yàlla suñ borom buural moom rek lañ war a neexal wallaay soo ko neexalee mu may la ba nga doyal bay mayee yàlla da nga koy jay di ko kañ di ko neexal di ko baab di ko bakk mu lay may di la may ba doo amati foo ko def tët masha Allah sëñ Babacar te ku dund ba déwén di nga lekk ba déwén wallaay ndeysaan yàlla am na lu muy may loo xam ne ñun ñëpp fii ba bitim réew kenn mënu ko fay àddina bi buñ dajale woon pour fay ko loolu duñ ko fay mooy oxygène bi ñuy nokki oxygène bi ñuy nekk mënuñu ko fay suñ borom te am na yoo xam ne bu ñu feebaree oxygène la ñuy soxla ñu solo leen masque bi ñu fay ay junni yu bëree bëri te yow yàlla moo la koy defal te fayoo si dërëm dëgg la sëñ Babacar delloo yàlla suñ borom mais xam naa ne waxtu wi moo ñu xaw a dab mais incha allah dinañ gën a yaatal beneen lundi boo xam ne di nga am ñu toog gën a waxtaan ndax am na lu bëri lu mu génneewul loo xam ne mu ngi ci moom donc dañuy soxla loolu incha allah dina fi teewaat oustaz fi ñuy tëjee rek mooy xam naa du gudd ci tontu ci quelques laaj yi nga ma doon laaj maanaam mooy ki doon laajte man mi sax am na buñ ma laajoon mais ki doon laajte ndax itam booy julli yéene bi da ngay julli ci yéene bi commencement bi nga koy def wala boo demee ba ci biir ngay def yéene boobu benn la waaw bi si des xam naa pour bu dul jël temps bi trop mooy soxna yonent bi waaw ñaata soxna la amoon ak kan moo ci jiitu woon ba kan moo ci mujj waaw troisième bi nag mooy xaw na ma compliqué tuuti nag ki ma ko laaj mu ngi ba Italie nee na dañu fekk ñu day laaj dañu taxawal julli ci jàkka bi ñu taxawalee maanaam ki mujjee ki ñëw dafa tardé fekk nañu imam bi julli na ñaari rakk daanaka tardé na daal maanaam léegi bi mu ñëwee moom ci ginnaaw imam bi la fa la taxawee ñuy julli ba mu yàgg imam bi juum xaw ma am leneen lu ko arrivé daal imam bi gestu xëcc ko moom mu taxaw ci kanam donte tardé na
muy wax ne est-ce que julli boobu nan la koy def. dëgg la Allahu akbar macha allah ndeysaan ñetti laaj yi nga fi indi am na solo lool. donte ni temps bi xat na mais imaam sëñ Babacar Sarr mii de moom. duggoon na fu am solo foo xam ne moom mi ngi doon kii lool ndeysaan waaw fi mu duggoon jeex ci wàllu ndaw. ndaw dafa am solo ndaw mooy ku ne mooy lu ne. waaw nan la ko mag yaax ndaw mooy lu ne lay doon wallaay ndeysaan. ku ne lay doon waaw te lislaam fi mu àgg ndaw a ko fa yóbbu. dëgg la waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jox responsabilité Zeydu ci benn guerre ay 18 ans la am. mu yore responsabilité. man su ma gisee ndaw ñi laxasu nekk ci màggal yi wala nekk ci xasaayit wala nekk ci daayira yi Tiwaawan wala nekk ci yeneen kii lislaam yi dama ci kontaan lool dama wax lii ndono la lislaam fu mu sa àgg ay ndaw ko fa yóbbulee. waaw mi ngi woon foofu mu am solo lool. wallaay ndeysaan gën a dëggal ay waxam it sànq bi mu ne Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu nee na turu sëñ Abdou Lahad ku ko xam doo lakk pour dëggal wax ni mag ñi duñ waxee bakkan ndax dafa ñëw ni sëñ Souhaïbou nee na boo xoolee juróomi mètre ci sa kanam ba gis loo warul gis yeddaatal sa bët loolu texte alxuraan la li tax moo koy indi pour damay dëggal ni mag ñi seeni wax booy gës alxuraan di ko fa fekk boo ko fay gës texte la waaw ndax sunu borom mooy yonent bi neel julliti nan wàcc seenub xool xulil mu'minina yaxuduna min absaarihim nee leen nan wàcc seenub gis kon loolu mooy wax seen soxoy bi mu ne bul xool juróomi mètre waaw ndeysaan la lumière de l'islam wallaay ndeysaan waaw pour wax la nii la góori yàlla yi nu yàlla jox Sénégal war na santat yàlla bu baax a baax waaw dëgg la ñoom ñaari toujours lu la wax rek yàlla la waaw loolu rek laa doon dëggal nii li nga ni Seex Ahmadu Bamba nee na man turu sëñ Abdou Lahad waxuma man ko waaye das ko war sax di ko répété wallaay ndeysaan sëñ Abdou Lahad waaw sa première laaj nag xam naa sëñ Babacar nag il faut ñu dajewaat fi nen fi ñëwaat ndax macha allah wax dëgg yàlla xikam la waaw te noonu la mag ñi bu leen di liggéeyal ñoo lay sol seen barke seen ñaan ci ngay dem moo ñoo lay branché waaw moom xam naa ne xaw ma kañ lay doon waaye sawar nañ bokk ak moom jotaay nooy fa mu ñëwaat incha allah sawar nañ ndax génne na ay yoo xam benn point bu mu la génne rek boobu doy na sëkk émission dëgg la waaw rawatina nga ni moom ci yim nekkaale di saytu ay ndaw di leen former ak yooyu ci diine l'islam dëgg la ndeysaan sa première laaj muy ki ni yéene kañ lay dugg ci nit ki buy julli kañ la war a yéene mooy loo xam ne mënul ñàkk ci bépp jaamu yàlla bu mën a doon bu amul yéene du dem farata la waaw farata la ci jaamu yàlla bu mën a doon nag jàpp ak yëpp lépp ndax texte xadis bu yonent bi jàngale innamal a'malu binniyaati jëf yëpp bala ko yàllay nangu yéene ba mi nga aju ci yéene bu yéene amul du nangu dëgg la dégg nga yéene nag tudd gi ci làmmañ aada la dañu koy def fas yéene julli tisbaar wax googu ngay wax loolu terme bi aada la yéene ci xol lay nekk aada la boo xam taam na ko du aada bu ñaaw nag du lu bon du bàkkaar mais aada bu rafet la mooy beesalaat rek gis nga nit ki bi nga jëlee sa sata la dugg ci toilette bi boobu la yéene julli duggal ndax leen rek la tax a dugg ci toilette bi jàpp te boo jàpp dema pour tëddi la sa xol ku ko ubbi woon jullee ci nekk jullee rek la tax di jàpp leneen taxula jàpp te loolu mooy yéene mooy la ca xol ba yéene du lu ñuy làmb du lu ñuy téye du lu ñuy wax yéene mooy fas-fasu xol bi li nga gëm-gëm mooy nit ki li mu gëm donte ni ñun aada nag moom danoo tàmm ci aada fas yéene jàpp wala fas yéene julli tisbaar ñeenti rakka loolu aada la boo xam terme bi ñu ngi koy génne mais yow bi nga dikkee ci robinet bi jël sa satala di duy la yéene julli dugg te bi ngay yéene sa xol la ca nekk mooy jàpp julli te bu deen heure tisbaar yéene woo julli suba wala nga yéene julli géewee xol ba ku ko ubbi woon yàlla mi nga xam ni wala ku am appareil bu mën a xooree xol xam li ci xol bu ubbi bu jëleen appareil bi teg ko ci xol bi yéeney julli tisbaar ca nekk kon ba nga jëlee satala ga dem ci robinet ba yéene ba dugg na amaa nag boo ñëwee ba fi nga war a armele nag li xam ba pare naa fas yéene julli te baat boobu ngay wax loolu aada la waaw donte ni dara nekku ci nag waaye ba nga jugee rek la yéene ja duggal waaw ba nga jugee ci jàpp rek yéeney julli dugg na parce que bi nga duyee ndox duyoo ko pour sangu duyoo ko pour naa damay raxas sama bopp parce que dafa taq sa xol lu ku ko ubbi rek jàppoo ca nekk waaw. te suñ borom yéene lay fay. waaw yéene lay fay. ndax bu weeru koor feeñee. nga fas yéene woor weeru koor gi yëpp. yàlla dimbale la nga ool si fukki fan. waaw mu jël la. waaw dalay fay yéene bi nga waroon bi nga fas yéene woor weer bi yëpp.
wallaay waaw da la koy fay. wallaay ndeysaan parce que yéene bi lay fay waaw boo dundoon da nga koy def. kon yéene farata la. dëgg yéene moo gitu si lépp. wallaay moo ëpp la jëf ci sax. nit dina la diw defal ma dara. wala sëñ Babacar te ngaa defal soxna Ndioufa dara. man la fas yéene wu ma ko. waaw. même boo demee ba si biir nga def ko sax baaxatul. du baax amuloo si lu baax. même boo defee def ko du baax. waaye bu la def tey ngaa defal soxna Ndioufa nga ne ko fas yéene naa ko. bu nekkul sew sax bés boo ko amee. jox ko. day doon ñaar day doon yéene bi ak li nga koy jox. te da koy jig. kon yéene mooy lépp. nit waroo ko yéene lu bon. mooy ndaw ñi. waruñu yéene wante suñ bopp lu bon. wallaay ndeysaan. te lu bon mooy yëkkati ngànnaay teg ko si nit. muy ñëpp nag. wallaay si fànn bii. wallaay ndeysaan fànn bële. wallaay ndeysaan. waaw du ma xuus nag ndax du ma politicien. non waaye ñi ëpp doole waruñu yéene jël ngànnaay di ko teg si ñi néew doole. ñi néew doole wallaay ñi néew doole tam waruñu yëkkati ngànnaay di ko teg si ñi leen. wallaay ndeysaan macha allah macha allah. macha allah rafet na lim si doole moom rafet na macha allah. jërëjëf Imaam ndeysaan. ñaareelu laaj bi. waaw ma ñëw ci ñaareelu laaj bi. nga ne doon laaj ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata soxna la amoon. fukki soxna ak benn. am nañu wax fukk ak ñett nag waaye fukk ak benn yi moo gën a wér. même Seydi Hadji Malick moom bi mu bind fukk ak benn la bind. am na nag yeneen téere ñoo xam ne fukk ak ñett waaye fukk ak ñett yi raar na bu doon fukki nit danoo wax juróom-ñetti nit ñëpp fukk ak benn yi lañ accepté. waaw kon ñun la moo tax ñu tënk ñu diine ci ñeenti jàmm ñeenti soxna. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga sunu borom bu daan joxe am na loo xam ne moom seulement la ko jox am na loo xam ne da koo jox pour ñëpp bokk ko te bi ci des Yonent bi même bi muy takk soxna tëggul soxna pour ay jigéen léeg-léeg situation doon tax mu takk leen léeg-léeg daan nañ dem guerre am koo xam borom këram dee ci guerre bi te ay mbokkam nekku noonu ay jullit te am nañ ko ba pare moom jullit la moom soxna si bëgguñu ko perte yàlla jëlloo ko fa soxna yi mu jël yooyu yëpp yàllaa koy wax jël ko. waaw ci ndigal la ko jëlee mais jëliwu ko pour toog rek damaa war a am ay soxna yu bari dama bëgg ay njaboot yu bari déedéet yi ci ëpp yëpp problème a tax sax mu jël leen léeg-léeg ñu dem guerre ku mel ni fi ne Umu Salamata la ko dala ndeysaan borom këram baax gi mu baax ci moom ba tax na bëgguma développer foofu sax pour ndax est-ce que dañ mën a tontu deuxième laaj bi. baax gi mu baax ci moom. ba danoon wax ni mënul am keneen ku gën yonent bi mënul am keneen ku gën borom këram ndax borom këram dafa baaxan ci moom yërëm mën ko daan ko suturaal mais yàlla sunu borom wàcc alxuraan ci Seydina Muhammad ni ko nit koo xam ne am nga koo ñàkk moo xam waajur la moo xam doom la moo xam borom kër la moo xam soxna la nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñetti yoon loolee nga ñàkk yàlla dina la remplacer lu ko gën. Umu Salamata mooy nettali mu ne aaya alxuraan boobu fi mu ko gëmee bi mu ñàkkee borom këram. dégg nga pour wax la ni léeg-léeg bul jàpp dara jàpp ni yow lii boo ko ñàkkee doo mënatoo am lu ko gën. am na ko olof di waxee nga jéggal nu xam naa troisième laaj bi gumu ñu mën caa dem waaye ñun ñuy taxañ ko rek am na ñu naan yàlla denc na lu saf cin lu dul xuma lan. kiiwal rek. waaw mu gàtt. beneen yoon nga gën ko. voilà ñu dem ci waaw. dégg nga mais Umu Salamata moom nee na fi mu gëmee loolu guerre bi borom këram bi mu nelawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal loolu mu ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun répété ko ba mu ñetti yoon. bi mu tënjee borom këram ba summi yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkal Umu Salamata pour wan ko ni moom ci la waxee ni ci la gëmee ni texte alxuraan bi yàlla ni boo ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñetti yoon ci nga ñàkk yàlla remplacer la lu ko gën. ba tey sax mais même boo buñ la sàccee nit wax ko boo ko mënee na nga ko wax. wala bu la nit diggan xaalis war la comme sëñ Babacar Sa war laa jox 500000 nga dikk fekk ko mu génn mu wala téléphone fekkoo ma fi damaa génn mais damaa am cas R100 inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nga sikkar ko 313 500000 bi mu la war a jox yàlla dina la jox lu ko gën dina la jox lu ko ëpp te du tee moom bu dikkee dina la jox. waaw mais loolu mu foog ne si ku nelaw génn. das koy wax ci li nga ñàkk pourquoi parce que loolu da nga ko ñàkk. alal la joo war a na jot. masalan sëñ Babacar Sarr war laa jox 500000 di la ko may wala boor la mun la ñëwul suba midi 11h jot nga départ sa kër midi et demi ñu woo ko téléphone ni ko dañ la soxla Italie. KR100 mu dem naka mu embarqué dugg ci avion bi wala ni la Seyda Ndioufa dama am yoon bu ma bett léegi fii ak 2 jours dinaa ñëw bu mu dikkee jox la incha allah fekk yow bi mu la ko wax départ nga ba ñëw ci këram di ko xaar bi mu la waxee loolu rek nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun répété ko ba muy 313 bala ngaa dellu sa kër sunu borom jox la lu ëpp lim la war a jox. te du wàññi ci bor bi mu lay jox. loolu seetlu la boo xam sax maanaam du waxu téléphone waaye. macha du allah waxu télévision waaye kii la dégg nga mais pour dëgg rek wan ni boo waxee loolu yàlla jox la lu gën loola. Umu Salamata bi mu ko waxee borom këram nelaw
mu ni moom fi mu gëmee wax yàlla ji mooy bi borom këram nelawee moom ba mu muuru ba summi tënj muy ñeenti weer ak kiit ak fukki fan nee na yàggul dara yàlla ni Jibril ne yonte bi na takk Ummu Salamata xam nga yonte bi Ummu Salamata borom këram lu mu baax baax yonte bi moo ko gën waaw kon moom gëm na ni borom kër yàlla la mu waxoon ni dinaa la jox lu gën li nga ñàkk yàlla jox na ko loolu dégg nga pour ñëwaat ci yonte bi fukki soxna la amoon ak benn dégg nga ki ci jiitu woon Xadija la moo nekk aawam dégg nga ki ci topp Sawda la moo nekkan ñaareem ñetteel bi Aysa la Aysa am na différence ñenn di daal ne Aysa mooy ñaareel mais déedéet donte ni jëkk naa takk Aysa mais Sawda moo jëkk ñëw ci kër gi dégg nga ñeenteel bi Xafsa la moom la olof di wax Absa waaye Xafsa waaw ñeenteel bi mooy Xafsa juróomeel bi Zeynab la amoon na ñaari Zeynab na nga moom yonent bi amoon na Zeynab bint Jaxs amoon na Zeynab bint Xusayma dégg nga juróom-benneel bi Ummu Salamata la mooy Ummu Salamata bi may wax nit moom la borom këram faatu yonent bi doon ko juróom-ñaareel bi Zeynab la bintu Jaxs Zeynab bu njëkk bi bintu Xusayma la dégg nga juróom-ñetteel bi kun wax Juwayratu la dégg nga juróom-ñeenteel bi Ummu Habiba fukkeel bi Safiyatu fukkeel bi ak benn Maymuna bu nu ko heure bi may ñu wax kenn ku nekk waajuram ak yooyu mu gën a kit ñooñu mooy soxna yonent bi troisième laaj bi ñu ñëw ci wala man de dépendrul ci man yéen ñi di dem juma laay bañ ngeen taal mais bu fi xajee man ndeysaan jëwriñ ñu ñëw ci troisième laaj bi waaw mooy ci julli bi dafa laaj ñu am waaw ñëw fekk ñaari rakk wala benn rakk boo xam ne da ko tardé imam bi julli ba mu yàgg am ngànt waaw ne wutaat xëcc rek teg ci kanam waaw jamil sukran xam nga laaj nag ba la nga koy tontu toujours da ngay indi li war masalan imam ñi koy topp ndax am na laaj yoo xam ne laaju xiyaas la météo moom sariya préparé na yëpp ndax loolu pour mu am du yomb li tax mooy imam fi mu nekk am na ñu nekk ci ginnaawam waaw dégg nga imam am na ñu ca topp kon naka nga mën a bëttal làng googu ba ñëw pour wax la ne laaj yoo xam ne laaju xiyaas la xiyaas mooy nattalee day am laaj yoo xam ne léeg-léeg pour mu nekk vrai mais l'islam moom bàyyiwul dara ndax li tax bàyyiwul dara dem na ba ci ni même ki nga xam ne day dem ba war a na julli te amul dara lu mu sol sax l'islam indi na atte boobu kooku na la war def ki rafle ba amul lu mu sol xam loolu yombu ci àddina bi mais pour wax la rek ni la l'islam bàyyiwul dara préparé na lépp parce que mooy diine ji mat mooy diine ji complété amul dara ci loo ko mën a jamee moom l'islam préparé na lépp parce que diine yàlla la te yàlla mi ko moom te xam lépp it nag moo tax mu waajal lépp xam nga loolu yombul pour mu am nit ku dem ba amul dara lu mu sol suñ jamono ji yombatul mais l'islam indi na ko boo wër julli jotee nan la war a def doonte ne laaj boobu taxu noo jug mais dina ñëw beneen yoon mais li tax ma lay wax loolu pour wax leen day am laaj yoo am ni pour mu am du yomb yombul de dégg nga yombul ndax moom warul taxaw foofu sax waaw si ñett ñi wër élément bi nii warul fa taxaw ndax du naayam waaw kon bu ñëwee ba mën a dugg foofu waaw shukran voilà ndax imam amul droit kabar lu dul sàppe daa fees imam bala muy kabar ni bismillah day xool sàppe bi ci kanam fees del mu xool fu am turu mu ni fàttaleen ko kon fi sëcc ci imam warul am turu dinaa tontu laaj bi nag pour wax la rek ni la kiit dégg nga imam amul turu foofu ndax même bu doon jàkka ji benn sàpp benn rang la am sax fi imam war a nekk ba war a làmb foofu warul am turu ndax bu doon ni imam ñi ko dal sax matu ko sàppe bi feesul ki dikk dina ko ne demel côté bee dégg nga mais dem ñëw ci laaj bi am na nag ñaari réponse ki nga xam ni ñëw na imam di julli rawee ko benn rakka bu la neexee ñu jël timis wala tisbaar bi mu ñëwee mu taxaw fi imam bi mu jullee première rakka deuxième rakka ba dem ci troisième rakkaam ndax toog ma wax tàkku tisbaar quoi ñeenti rakka imam def na ñetti rakka mu dese benn bi mu àggee ci quatrième rakka bi mu war a dolli yàlla natt ko mënutul a àggale julli gi ñàkk koo mën a àggale mën a nekk dee mën a nekk tojle mën a nekk feebar dégg nga ndax day am imam mën a taxaw di julli bi ak mu dee fi mu taxaw mais bu boobaa du tax ñu yàq julli ka Omar ibnu Xattaab ci julli suba lañu ko jam mais bi mu dee fi mu tëdd taxul julli ga yàqu pour wax ni imam dee taxul julli ga yàqu moom Omar bi mu nekkee ci minbar bi ñu jam ko mu daanu Abdourahman ibnu Awf moo dikk complété julli ka ban sëlmal ba pare ñu soog a régler situation moom pour wax leen ni même imam dee ci biir julli sax taxul julli ga yàqu dégg nga ay sew-sew la nag kon bu loolu amee moom imam mu làmb daj koo ko tardé donte ni mënoon na am keneen waaye nañ dikk ci laaj bi parce que laaj benn yitteel
mu làmb daj kooku tardé nga xam ne manqué na benn rakka moom parce que imaam a ko jiit la benn rakka kooku bu ñëwee day complété dégg nga ñi topp ci moom it des koy topp imaam moom génn na wala moo xam mi ngi tëdd foofu kooko day complété julli gi benn rakka bi imaam manqué le woon da koy mottali su ko mottalee ñi ànd nag imaam matal nan dañuy toog xaar ko moom mu jug yeggale waaw moom mu jug remplir rakkaam ba mu pertan moom parce que imaam da koo jiitu woon mais ñi mu jiite dañuy toog xaar ko mais duñu sëlmal pourquoi parce que mooy leen jiit moo leen yilif dañuy toog xaar ko moom mu jug taxaw bu jugee taxaw mottali rakkaam bu ba mu pertan ba nga xam ne da koo manqué woon àggale rakkaam boobu ba pare di ko toog taaya sëlmal ñi topp ci moom sëlmal noonu la loolu moo war a am na beneen ngir nag mais ngir lii imam Malik ko àttee am na beneen ngir nga xam ne mooy ngir yi xaw a raar ci Sénégal te imam Malik mooy ngir bi gën a wér parce que suñ mag ñi moom leen wóolu moom leen déglu waxuma suñ mag ñi mais Afrique yëpp sax ñi ci ëpp moom la ñuy déglu imam Malik moom nii la àttee nee na bu dikkee day ànd ak moom mu mottali rakka bi imam matalan su ko mottalee ba pare xam nga dañoo war a sëlmal ñee matal nan mais ñoom duñu sëlmal ñoom comme matal na dañuy toog ci suuf xaar ko moom mu jug moom mottali besam bi nga xam ne moom la engagé woon su ko mottalee ba pare nag mu sëlmal ñu ànd ak moom sëlmalandoo waaw sëlmalandoo loolu mooy ngiru imam Malik mais ki nga xam ne atte woowul ngiru imam Malik ndax am na ku nanguwul ku mel ni ñii yombul waaw ñi ci des daal xam nga ñeenti ngir la imam Malik waaw Abu Xanifa Abu Andal ak Saafi waaw te ñun imam Malik lañu topp Sénégal fii yëpp dëgg la waaw waaw mais du ñàkkul keneen ndax booy wax ci télé léegi da ngay wax làmbaale ñëpp ku mel ni ibaadu yi ñaari ñoom duñ attoo ngir imam Malik ndax ñoom nangu nan ni jàpp tiim des na ci julli ñaari kii te imam Malik nangu ko mais boo yemee ci atte bii rek ki lay diglu bu la neexee mun la li nga atte du ni ndax pourquoi parce que ngiram indil na ko leneen am na ci ngir moo xam ni dani moom bu imam bi jógee di mottali rakkaam yéen ñi matal am ngeen droit sëlmal waaye ngir boobu waxuma ko ngir ñi attewoo ngiru imam Malik ñi attewoo faneen waaw ngir boobu ñoom ñoo wax loolu pourquoi parce que am na keneen ku lay diglu te attewoowul yow fi nga attewoo dégg nga mi ngi mel ni masalan bismillahi rahmaani rahim ñi koy yëkkati ci kaw ak ñi ko dul wax fi na boo tëbitam rek atte ni kat bismillahi rahmaan dañ ko war a wax ci kaw day am ku la jam nii la déedéet mais boo tëbitam ni kenn wul ko wax ci kaw day am ku la jam kon booy atte da ngay indi ñaar yëpp ni kat boo gisee ñu koy wax ci kaw lii tax boo gisee duñ ko wax ñuy commencé alhamdulilah lii moo tax loolu moo tax ma indil la ñaari atte yëpp mais atte bi gën a yaatu gën a matal mooy du ñu sëlmal dañuy toog xaar ko mu dikk mu mottali moom ba mu manqué woon bu dikkee sëlmal ñoom ñu sëlmal parce que ñoom moom imam moo leen tënk ñoom amul droit tas seen julli parce que seen julli mi ngi aju ci imam kon amul droit di sëlmal te imam pareegul parce que imam mooy borom kër gi macha allah waaw macha allah oustaz leer na te incha allah dinaa ko envoyé réponse bi ndax it lu ko ñor la mu yónnee ma ko depuis vendredi bii passé la walaay waaw waaw ma ne ko oustaz dafa am ngànt ñëwul donc tey leer na incha allah li may métitlu rek mooy gàtt gi walaay ndeysaan ndax des na yeneen ni laaj sax yoo xam ne mais nañ ko denc ba beneen émission incha allah parce que àjjuma nag bëgguma ngeen tardé jumaa moo tax sinon dañuy gën a yaatal waaw di rafetlu rek seen teewaay fii kontaan nañ trop parce que lii dafa rëy ndax lu mu gàtt temps bi rek ku seetaan te déglu rek jële nga si njëriñ walaay rawatina jëwriñ ba pare day bëri loo xam ne nit yi dañuy seetaan mais xamuñu ko te dañ ciy werante te damay xalaat ne dañu am kersa laajte walaay waaw donc day am yoo xam ne buñ ko fi waxee rek leeralal nañ ñu bëri lu bëri donc ñuy rafetlu bu baax daal sa teewaay teewaayu jëwriñ moom it apporté na fi lu bëri wallaay te tamit du yem fii comme ni ma la ko waxee rek lu ngeen mën a jàpp ci njàngale mi ba ngeen xam ne di ngeen wax ci xale yeeg ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci jamono bi di déglu njëriñ li ñu koy partagé wu rek dinañu gënal donc ñuy jox oustaz rek comme ni ñu ko daan defee rek mu tàggatoo bu dul jeex la mu tàggatoo rek pare jox jawriñ àlla wallaay Seyda ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax yow mi nu may occasion ñu mën a partagé it lii nu yor it parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo na ngeen ma jottali donte ni benn aaya sax nga wax ko na ngeen ko jot li nit ki dégg ko kon yow mi nu may ban man koo kiit ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm yow it ku baax la sama jigéen la léeg-léeg ma di ko tooñ di ko sànni xeer tey moom dañ ko set ñoo ko gañe ima jëwri yow maa la jël su beneen yoon bu njëkk daal moromu jigéenam la daan indi bu waxee mu naa ma parité ñu noo daan sotloo ba waaye tey mayu na ko mu kii waaw tey moom ndeysaan macha allah Seyda ku baax la wallaay ku dal la
ku xam waxin la ku joxe cër la ndax gis nga léeg-léeg it nit laaj la xaw la sonal sax ci ni mu lay laajee ni mu la koy joxe wala mu lay laaj pour kii la même bu lay poser question sax ci teggin lay nekk ak kii xam nga am na ñoo xam ne léeg-léeg bu ñu invité doon sawar pourquoi parce que façon bi ñu lay laajee la léeg-léeg dañ lay dugal wala ñu jaxaseel ak askan wi yooyu yëpp mais moom wax dëgg yàlla macha allah ci yàlla may na ko ci ñim gét dañ koy ñaanal rek suñu borom dool koo jàppale di nuyu DC moom aussi toot ñoo ngi koy nuyu muy Seydi Wuri Ba commencement bi sax moom lañ waroon a jëkkee waaye nuyoo bi ko Seyda nuyu rek yóbbaaleel nanu waaw di nuyu nag sunuy jigéen ñoo xam ñoo ngi ni seetaan ku mel ni Seyda madame Mbuub dëkk fii ci Lissa Wakaam di yaayu Mati Sarif Mbuub yaayu Mouhamed Souleymane Mbuub ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu mboolem jul yi nu jàkkaarloo lan lépp lu ci jub ci sunu borom la subhanahu wa taala mais lépp lu ci dul noonu na ngeen nu jéggal xam ne doomu aadama bu matadi rek ak yàkkamteem ak xiram rek moo ko yóbbee mu juum ci in uridu ila al islaha ma stata'tum wa ma tawfiq illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah jaajëf Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax comme niñ ko daan waxee rek di kontaanaat bu baax ci sa teewaay fii di ñaan yàlla ñu teewaat fi àjjuma incha allah donc ñuy ñëw si jëwriñ àlla ku ne xam na ne ñoom ñu ngi organiser 23e édition maanaam màggal Serigne Abdou Lahad Mbacké le 14 mai 2023 donc fii si Touba Wakaam donc mu ciy woo ñëpp ki nga xamante ne képp kuy jullit rek ñu ngi lay woo ci bés boobu ndax màggal bésu sëñ Abdou Lahad bésu jullit yëpp la waaw bésu jullit yëpp la bésu murid la bésu tiijaan bàyyiwuñu benn tarixa donc ñu ciy woo ñëpp donc jëwriñ teew fii nag macha allah rafetlu nañ bu baax jëwriñ àll sa teewaay fii di ñaan yàlla rek ñu fekkee bés bi ci bismillahi rahmaani rahim pare ci alhamdulilahi rabbil alamin ni mu daan réussir yàlla na yàlla gën a réussiral bés bi ni da ngeen yàgg ko organiser ndax it wax dëgg yàlla ay ndaw yoo xam ne jëmuñu ci mbirum àdduna lu dul lépp loo xamante ne rek ci diine la ak luy defar tarixa yi la ñu nekk kon sëñ Alla temps bi moo gàtt waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu nii ñuy woo ñëpp rek ci bés bi di la bàyyi yow it nga tàggatoo ba beneen bés incha allah dinañ fi teewaat waaw jërëjëf soxna Ndiofa yow it ñu ngi lay sant di la gërëm si occasion bi ñu may tey ñu teew fii jàkkaarloo àdduna yëpp ndax li ñuy wax ni fii ba junniy at dañ koy dégluwaat kon lépp lu si jub ndimbalu yàlla la lépp lu si dëng motite doomu aadama la kon ñu ngi siyaar bu baax oustaz Mbaye di ko siyaar moom sama sëriñ la ndax Mamadou mooy sëriñu Babacar Babacar moo topp ci Mouhamadou Babacar mooy numéro 2 Mamadou c'est le numéro 1 kon ñu ngi sant ñëpp di leen oo ci màggalu sëriñ Abdou Lahad Mbacké bi nga xam ne màggalu njariñ la màggal bu am njariñ la duñ fa tudd politicien duñ fa tudd nit àddina jàng alxuraan lañ fay def jàng xasaayit togg ay berne joxe buñ paree tudd yàlla sikkar zikru la ndax Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñooy ànd ndax bët la lu ciy ñuul ak lu ciy weex bu doon mathématique A plus A est égal à A on peut jamais enlever de A à A parce que A c'est A wallaay kenn mënu leen a séparer Serigne Touba Serigne Fall benn lañ dëgg la wallaay ndeysaan mi ngi aajowoo si sellal bi rek nit a ngay wootoo tudd woo ku ne te kooku li muy def ak yow li ngay def da nga fa mel da nga jaar ndeyjoor moom mu jaar càmmoñ doo leen seenante sax wallaay ndeysaan Serigne Touba ku koy tuddoo da ngay sell da ngay jàng alxuraan da ngay zikkër da ngay wax lu baax ndax yàlla moo ne inna allaha wa malaykatu yusalluna ala nabi wallaay yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ndeysaan man yàlla maag samay malaaka ñu ngi julli si yonente bi kon yéen ñi ma gëm dee leen julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal si moom kon ndigal la yàlla dafa joxe ndigal pour ñuy julli si yonente bi te xasida yi ñuy jàng si bëri julli si yonente bi wallaay ndeysaan joxe ñam jox benn nit bu xiif nga jox ko mu lekk bu suur moo gën nga tabax junniy juma wallaay hadis yu bëri indi nañ ko hadis kursi yu waaw wallaay hadis yu bëri wax na ci wallaay ndeysaan sànq bi ñuy wax naan yonente bi am na nangam si ay soxna yonente bi li ko yàlla may ko kenn mama yuntuhu anil xawaa inhu waahi yooxi
wallaay yàlla suñu borom mooy may yonent bi si loo xam ne du ko bokk ak kenn moo koy wax loo xam ne moom rek la koy xamal du ko xamal kenn moom moo ko yëgal fu mu nekk def si moom loo xam ne defu ko si kenn te dootu ko def si kenn yonent bi ak nit ñi duñu benn yonent bi ak nit ñi mënuñu ko rey si moom lu mu dem def wala lu mu dem am wallaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yàlla yàlla mooy yonent bi loolu mooy A plus A est égal à A rek ñoom ñaar benn lañ kon mënuñu rey si ñoom wala ñu bëgg ko toppandoo mënut a nekk mooy suñu kilifa ñun ñëpp képp kuy jullit yonte bi mooy sa kilifa képp ku dul jullit sax kuy doomu aadama yonte bi mooy sa kilifa ndax miim xadam dell miim dell la ñu bindee duma ustaas nag booy liggéeyal yàlla nag booy liggéeyal yàlla da lay sol loolu kese la booy liggéeyal sëriñ Tuubaa da lay sol booy liggéeyal yàlla da lay sol ñun dañuy liggéeyal nitu yàlla yi maa ngi nuyu sama sëriñ bu baax Cerno Abdourahmane Bari boggal moom laa waroon njëkk a nuyu ndax soxna si ma yor nii moo ma ko jox te liggéeyal yàlla laa demee foofu ba mu may ma ko te ku nekk xam na ne mu xaddamu tiijaan bu mag a mag la Cerno Abdourahmane Bari boggal ñëpp xam nañ ko ku ko xamul dégg nga ko maa ngi koy nuyu di ko ñaanal mu wër di ko ñaanal gudd fan di sant waa Jama TV di leen ñaanal yàlla nañ dem ba télé bi ñëpp di ko dégg yàlla na gën a siiw si télé yi nga xam ne moo nekk Sénégal waaw incha allah te dinañ si ñaan jërë ngeen jëf asalaamaaleykum macha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax macha allah kontaan nañ jëriñ àlla ñu ngi lay gërëm yow tamit di la sant si sa teewaay ak itte yi nga bàyyi yëpp ñëw teew fii ku ne xam na ne période bi amoo jot ak màggal gi ngeen organiser nii mais booy dem màggal ko bul ma fi bàyyi nag waaw moom dañoo bëgg Jama TV couvrir leen sa incha allah ñu ngi xool après nuñ ciy waxtaanee mais ñi ngi kontaan bu baax macha allah ci teewaay bi di remercier suñu DG bi kontaan nañ bu baax tamit ci liggéey bi macha allah bàyyiwuñu kenn képp kuy suivre Jama TV ak ñi fiy liggéey ak ñëpp ñu ngi leen di kontaane di leen bége di leen ziar ci àjjuma bi di joxe dig daje lundi ak beneen thème nous dans nous incha allah